waaw ñu ngi leen nuyu leen ziar bu baax kàmm gi moom wax nañ ci ba tooxoor mi ngi nekk ci xolu jumaa ji diggante kër Sëñ Abdou Lahad ak kër Sëriñ Faddilu matul sax téeméeri mètre loolu nag mooy ñetteelu kàmb goo xam ne ñun ñoo ngi koy détecté di ko wax yaa ko jiitu woon wax nañ ko bii nag tiwoo la woon tëli boo xam ni dafa toog lu man ñeenti at am ay yàqu-yàqu kenn defaru ko nawet bi jaar fi def ci lu yàq ci lu bëree bëri am tiwoo bu fa toj ki nga xamante si ni mooy Cheikh Abdou Bali laaj ndigal sëñ Muntaxa mu jox ko ndigal mu jël moyen boppam ñëw defar ko ba mu ko defaree ca biir defar ga ñi ko doon defar laal ci ab tiwoo yokk tiwoo ba di génne ndox mu bari fekk boobu ñoom defar nañ ba noppi moom it mu waat société yi mën a woo mu waat ñi nga xam ñoo ko war a defar muy maaw ak ofor ñoom it ñu ñëw ànd ak Touba ca kanam indi ay moyens boppam def ko ci taxaw bañ defar loola ñi ko war a defar muy ñi ma tudd léegi muy maaw ak ofor ak hydraulique saa bu ñu waree defar day mel ni amuñ sax ay jumtukaay ngir defar di ci wane ak sàggante gu tar mu mel ni dëkk bi yitteelu leen seen bopp moo leen ñor lu fi rogalaat ci ay pompe ñu jël ko jaay ko lu fi rogalaat ci loo xam ni ci dëkk bi la war a jëm du dem fi mu war a dem ci li ma bëgg a wax mooy kon seen bopp rek lañ ne bi nga xamee ne nag nga xam ne foofu kon renfort lañ def ci Touba ca kanam moo di leen ay jumtukaay ngir ñu defar ko ndax pour indi ay jumtukaay comme ñoom amuñu ko dañuy dem luyee ju ko wala ñi ñu indi ñoo ko war a defar su loolu amee nag ñoom dañuy nayee génne xaalis dem defare ko moo tax ñu daw dem ci Touba ca kanam ñëw defar ko ndax Touba ca kanam dëkk bi rek ko ñor bi ko defee ba noppi nag ci biir defar ga ci ñoom li ñu wax beneen tuyau toj mais beneen tuyau tojee automatiquement li war mooy ñoo defaraat ko te boobu bi ñu koy defar 11 forage lañ tëj fukki forage ak benn xanaa ñun ñii bu ñu doon débrouiller rek ab tuyau toj ñu war koo defar war nañoo mën a dem jëndi ab wan dugg defar dagg ko monté wan bi tëj ko dem defar liñ bëgg a defar bu ñu noppee ñu comme tëj nañ wan bi ñu defaraat ko raccordé ko tuyau ba tuyau 125 kese la du tuyau 160 du tuyau 200 kon loolu lu waroon a yomb la defaruñ ko beneen bi ñu wax li moo yàquwaat ñu war koo defar moom lu mu yàgg-yàgg 24 heures war nañ ko defar. très bien su fekkee ni maaw defaru ko ofor defaru ko hydraulique defaru ko mais dëkk bi am nañu ko moom maaw sëñ bee ko fi teg ofor état ko fi indi hydraulique démembrement état la war koo taxawu ñooñu buñ ko defarul ana sous-préfet lu mu fi jariñ état da ko fi indi ngir mu koy taxawu ci yenn yi sous-préfet am na ban taxawaay la ci am dara foofu doon nañ ko garder une semaine depuis semaine bi kenn garder wu ko barrière daanu na xale yi dañ fay daw di dugg koñ dafa dëkk ñooy génn teg seen sees di araftu nit ñi nee bii ci guddi am na dox bu fi ñëw tiim ko di as ci ndox mi te semaine bii jàll am na ndaw su ci faatu ngir dafa ñàkk am xelam loolu du nekkul Daaru Manaan mi ngi ci jumaa ji téeméeri meetar digganteem ak jumaa ji mais kenn yitu te foofu ñëpp a ko yëg da ngay mujj ni ana ko moom fii sëñ bi lépp dénkaane na ko liñ ko war a wax ndax lépp ñu ngi ko koy wax ñi ko war a defar ñan la ñii ma wax rek la génnu leen te am nañ xaalis maawu sëñ bi dina leen jox 10 millions day jaay ndox bu ko romb jàddal barkeelu di jaay ndox mu neex di jaay ndox mu naqari boo bëggee xëcc ab robinet da nga dagg ticket 26000 fay ko ca banque ba kon am nañ xaalis. ay boo ma foo télé laay waxee wala ci mbedd bi laay waxee arrêté nañ ko téeméer yoon wax naa ko fu ne sëñ bi da leen di jox 10 millions di leen ko dimbalee amuñu oto boo leen woowoon tey léegi ci ab intervention bu ñu war a def tuyau bu bënn boo leen ci woowoon tey daw la ñuy def duñ ñëw da nga woo tey suba ba ëllëg ñu soog a ñëw te buñ ñëwee tam ñu takk ci élastique ngir suba yi ñu war a jënd. am na ci yoo xam ne bu dee tuyau bu mag day dem ba 200000 am yoo xam mën na liñ ci war a def mën na dem ba 500000 duñ ko ci def li am ba am mooy dëkk bi moo leen yitteelut ñuy waxaat kilifa yi nga xam ni ay sëti sëñ Tuubaa lañ te moom dëkk bi ñu bàyyi xel ñi nga xam ni ñoom lañ dénk ñii sëñ bee leen fi teg ñii état leen fi teg ci seen bopp dong lañ ne te lii moo am 11 forage ñu tëj ko dëkk bi ñu bari ñàkkum ndox ngir defar benn tuyau. loolu du xam-xam te du dëgg te du yoon te borom xam-xam yaa ngi fii ci dëkk bi am xam-xam mën cee liggéey te loolu defuñu ko
Mourtalla ginnaaw dese bi nga xamante ni am na ci. ci ñàkk bakkanam. loolu yan disposition la ci kilifa yi jël. ba mu amee daal andi nañ ay barrière teg fa daal di ñëw ni danañ ko defar ba tey forage dal di xideen ba tey jii boo fa demee doo fa fekk kenn barrière ya daanu na garde corps dem mu sew du bale wax na ko wal fajri samedi ak dimanche duñ fe ne tey jii ba ma demee waa ko xam lu ñu wax depuis ajjuma gële jàll ba tey benn garde corps nekku fi du fu ñu war a garder fu ñu war a defar urgence la fi gën a gànjaru ci Afrique mooy jumaa ji dara wuru faa yàqu te mbedd yi fa jëm yëpp ay toj-toj la def ak i xóot-xóot kenn defaru ko maire kenn dénk kom ndox ab laxaat ka kenn dénk kom ndox waaye dëkk bi lañ ko dénk fu jafe-jafe am war naa ñëw taxaw wane taxawaayam andi ay moyens yëpp ba mu jeex wërte dese dara ngir defar ko te bii mooy troisième kàmb xam naa bu fekkee amoon benn laaj fa laay daanee bii mooy ñetteelu kàmb yu am ci dëkk bi te ndox a koy waral benn bi nga woon kër sëñ Mor xam sa diine benn bi mi ngi woon kër sëñ Mor xam sa diine la ko toj mooy lu doon senn la waa maaw ñëw di ko defar yokk ko ñoom dafa mel ni amuñu xam-xam ci defar tiwo fibre ciment bi wala tiwo fonte bi tiwo fonte mooy tiwo weñ bi mooy AC yi nga xam 58 lañ ko fi defoon tiwo fibre ciment bi mooy bi nga xam tam jamono yooyu lañ ko fi def sëñ Fallu ko fi defoon tiwo bi nga xam ciment lañ koy defaree ñoom mënuñu koo defar mais duñu wuti ñu ci am xam-xam ñu ni man am nañu fi nekk dëkk ne mën nañ ko defar duñ leen ko jox léegi biñ ñëwee bëgg koo defar yàq ko tiwo ba toj def comme kàmb nii mabbu kër googu daaneel wana ya daaneel waañ wa daaneel miir ba aw fas naroon na caa tàbbi gone naroon na caa tàbbi ñun ñu dem fa alerté ko wax leen ko toog nañ 1 mois soog koo defar fii ci Sura am na beneen tiwo bu meloon noonu te yu mel noonu bu ñu koy defaree ñoom buñ defaree defar mënuñu ko dañ koy bosone buñ ko bosonee kër yi ci daan am yëpp dootuñu am ndox feneen la ñuy wute ji ndox def nañ ko kon foofu kër yi moo xam si diine def ko ci Sura mbedd moo xam ne sele ba yoon la ca digg mbedd ma fa la xewe ñu wàqi fa mënuñ koo defar ñu daw bàyyi ko fa bañ moom itam def na fa lu mat weer ñu soog a ñëw bosone ko kër yooyu yëpp amuñu ndox loolu mooy ñaar ñu def ko alerte ñetteel bi ñëw fii ci jumaa ji ñu alerté ko kenn defu ci dara mu rey nit ba mu reyee nit nag ñu jàpp ne xëy na kon ñu def ci lañ ci war a def lépp waaye ba tey France daal di xidee defuñ ci dara loolu mooy li leer ci tappale rek lañ ne